feral sama pono auto bi. Ah bis bima ko ne tarawlis mo xamni yalla julli la santane tarawlis niko nik ma xoslu ci sama babbi ba am jënd ci sama kalando suma ko garé ñi di péral pono ñi koñ bi ñoo soxor nak wa koñ bi ñoy ñaan lu lañuy def ñi di xoss li ligéyu keba ndjay mi la te bis bu ñu yalla dajalé ci circonstances yi keba ngay xoss sa auto bi Allahu akbar dama waga ba yaqku. Ah, eh, jonga ba? Non. Kay. Ba yow no def? Maay fi. Yaang fi kay, motax may wax ak yow dama ni no def. Maay ci jamm. Yalla jamm longtemps. Yalla jamm yag ci neegu sey yi. Amin. Ah, ni nga def xébu mako de. Ba xébo ko yow. Musuma ka xéb. Ndaysan. Gis nga say protocolel? Mm. Sa fandang terre gis nga hein say boule d'azère wa yow mi do yow xemem na la te beug na la de man billahi numay def bañ teggu suñu combat man ak yow man dal dama jommi man bul jommi man c'est que damay mag mo direct rek yow sama djoutu da xati yow djoutu lan damay laccé ha mbété djoutu lay mu kal sama wang la da xat ci yow da wax lo rafet loy wangé te melni fas ni ngeen di def xey rek gañ pa bu toll la yow sa mbaraki ci zone ak say couleur yi bari comme rico mami waw man nga rico man dama am jëkkeur fagn nga marié yow ma fiancé ah yow ci takalantem jaara mi nga né waw may ma touti nak ma wax la fofu yeen keen gënu leena ñak jom gis nga li ngeen jënde jaaro bobu défar na sen alkhairi ku nelew moromam bu ngeen joge nan dama fiancé dama né ci relation bo xamné dafa sincère nga jaar feulé di xoslu di wor waji di moñ sa ci reuy neexal ki jaar né di deub ci gënd gi ngeeni dajé yeen ñaar ci circonstances yo xamné yalla bugu ko yeerante bi bugu ko han deug mënta wésu deug té deug du rombi nop lolo ñu né man nak so gisé mala doon wo di la wax né dafa doon sondé def ben premier prix xol ba xam lu may am mais comme deugër ga kata saxor nga dem tay fiancé ci xew bu ko nexé mu deug lolu ñun la engagé man sax bëgguma la ce couleur au fer yu xewi ce cristal yu xewi sa tat bu gat ki lay bu sa bayté lu juk ci yow yi nga yor yow yoro yefi xalé nar nga def pelanti ci dëkk bi mi melni ku mbapp pompiter doom pompiter wala bok grand as wa be fils ci lo nek aga war tay ba di wo ya ni sous wala loy def ni hein ngay sous wala loy def ni man inde la bay sous wala lan lan la boy bi gis na la nim la pere la de boy ba papa as bay ni nga mel xale jigeni fi romb rek han sol sen toubay sen down bax nga jël sa beut bi tek ko ci bay ni nga mel xam nga yow jigen nga comme ñom waay yow do romb kenn mu jaawale ndax yow buma la gisee rek man sama bop la gis yow comme go yow comme go waay yow kenn jaawale wu la yow bu limitit lu bay ni nga mel bay ni nga mel fexel du jaawale la est ce xale bi dekul la ci ruk di la sous lo batay lu ne meun na ne yow fexel ba sous lo man ak yow man duma la musa sous lo yow ku ne meun na ma sous lo ba mu dess yow ndax da la ko sore wo ak ñun demal bay du fa demal xol ko fotu ta di eppante momit man dañuy xawma lu ta pa dal xalé yi seen défaut bari na xottu ndi jor bi mo ëpp bu chamoñ bi mom ma ngay dox naan duluñ de ndaysan Yo, hey.
Dama lay tak teral la atal nga ma yow
atanna lu raw lu man nga woni lu yow paré nga rek xam nga ñuy def xam ndax film bogu dafa am lancement da nga dugg ci biir daari sanku pa set raxas fep daari ñew tok xaar ma nga ne dungu man tay ma da dugg ci biir sanku ba set genn man tam def dungu yef tapé yoy ñu fassiyene da yef say sar ba fajar dedet duma def lolu deguma xalaato sanku ci ma lay duggal ci biir sang la ba set